yor ay fetal di ko génne fetal yi booy di gis yor ay yet yor ay kuur mel ni laa la wax ku jëmub guerre loolu nag yéenu maanaam. gis nañ ni jamono ji ñu ci ëpp si yéen dañ leen wat waaye tamit ñu ngi leen di àddu ñu ngi àddu tamit ci wàllum yamba yi nga xam ne dañ ko fekk ci yéen. yamba moom loolu dañ koy wax mais ñañ jàppe yamba ñoom xam nañ ko li tax may la xam nañ ko biñ nee ba wat ñu ba pare dañ leen a seppi ñoom dugalaat leen ca biir biñ nee ba mu des ñu xoolaat gars yi gisaat ci kenn génne ko yóbbuwaat ko ci biir kon xam ne ñooñu bokkuñ ci ñun buñ bokkuñ ci ñun danañ kii gars yi yoruñ sax lu jege luy taal ba yor almet yoruñ luy jege luy taal ba yor almet jàpp gars yi ci suba gi rek jot nañ faa dóor ay nit naan noppi leen bu leen wax yu kenn xamul xanaa nit ki boo ko tëjee yu nangu téléphone am xanaa mënoo tëjee gémmiñam mu waxtaan ci biir. yaa ngi wax ci sa biir wax ni dañoo nangu woon seeni téléphone bi ngeen di génn delloo nañ leen seen téléphone. sama téléphone téléphone yi ñu nangu woon bëri na am na téléphone yoo xam ne dañoo toj man sama téléphone ma leen ko jox dara sikku ci fi ñu ne beneen dafa mokk rumbux ak yeneen ñoo xam ne si seen téléphone am na ñeent téléphone yoo xam ne si seeni borom jotuñ ci ñeent téléphone yoo xam ne seeni borom jotuñ ci te loolu mën naa ñàkk waaw dóor yi daal moom mën naa ñàkk waaw sama ginnaaw protest man mii 20 000 francs mi ngi ci woon te gisu bañ ma koy jox tijji naa mais mënu ma leen koo laaj ndax boo ko laaj mën nga fa indi beneen problème boo xam moo la man dama jël sama téléphone ne comme que sama téléphone jot naa ci naa dem. asalaamaaleykum di leen santaat bu baax ci seen ànd ak seen YouTube TAS Info jërë ngeen jëf wéy leen di ànd ak ñun kon mi ngi noonu loolu mooy li nga xam te ne moo xewoon fële ca Touba ñenn ñi nga xam ne def na leen jëf jooju ñi ngi doon ñëwaat ci li nga xam te ne moo fa dal di wan xew mu jëm ci ñooñu nga xam ne jóge na ca mars boobu nga xam te ne aman na fële ca Mbàkke ñi nga xam te ne nag ñoo di waa ASC bu ñee di waa Ndaamatu ñoom ñoo nekk nag nga xam te ne jógee nañ foofee jël leen ñi nga xam te ne ñoo di Baay Faal yi daal di dajale ak ñoom mooy nel yooyu nga xam te ne daal dina leen koy daal di wat nekk loo xam te ne daal di indi ay wax ñii ne nan war na ñii ni warul débat ba daal di sulle ko booba léegi ban ci wax yeneen yoo xam te ne ñun ñëpp ñoo ko déggandoo ci biir vidéo yi mais lenn rek ku ne am nga droit daal di def sam po waaye ko fay ca Tuuba am na loo xam te ne daal dinañ ko fay téere am na loo xam te ne daal dinañ ko fay digle kon lii di war ma jeet faaw ñu koy sàmm te aussi it ñi nit ñi ñu ngi ciy commentaire waaye ndax déggagu nañ version ñii di Baay Faal yi ndaxte mbir bu amee faaw nga dégg ñaari version yëpp pour xam la nga xam te ne moo xew ci dëgg-dëgg ndax ñoom ñi ñoo fautif wala ndax ñeneen ñi ñoo fautif bu boobaa ñu xam ñan lan la yëfe di demee waaye daal la am ba des am na loo xam te ne Touba ñoom daal di leen ko fay sartal ni lii lañ fay tere lii lañ fa daal di digle day war nag ci respecté li nga xam te ne moo di war maya ceen na nga xam te ne noonu lañ ko daal di bëggee waaw ndaxte lii nga xam te ne moo di li Serigne Mouhamadul Mountakha daal di bëgg am na loo xam te ne daal di leen koy xaatim wax nañ ko wane nañ ko fépp ñi nga xam te ne ñoo di Baay Faal yi daal di leen wër ci kër yi Serigne yëpp kër yi Cheikh yi ngir xamal leen digle yi ak tere yi nga xam te moom la Serigne Mouhamadou Mountakha daal di biiral ñu ñëpp nag daa war ci ñu respecté li nga xam te moo di sart yooyu respecté tamit worma yi nga xam te ne moom lañ ci daal di digle nekk loo nga xam te ne jamono ji indi na ab débat ci wat gi wat gi warul ndax dañ ne war na yóbbu feneen ba tey ji daal indi na beneen débat waaw loolu nag day war ci ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi nga xam te ne ñooy gëstu ci mbir moom daal di dem ca ñi nga xam te ne ñoo di Baay Faal ñoom xam la nga xam te ne wax nañ ko wala gëstu ndax ñoom Baay Faal daal di leen amal ab communiqué ci ñi nga xam te ne daal nañ leen wat ay ndel mu di lu indi ab débat booba léegi ci ñi nga xam te ne ñoo di waa Ndaamaatu ñooy ñi nga xam te ne ñoom ñoo demal di football fële ca Mbàkke waaw day war ci loole maanaam pensé waat ci lan moo waral mbir mooy lan moo waral ñun dogale leen ndax daaru ñu dajee ak ñoom ak yu bëree bëri waaw ndaxte bu dee information bi nii rek la maanaam nga dégg benn version rek yu bëree bëri peut-être mën na ci lënku waaye la nga xam te ne moom la sëriñ bëgg am na loo xam te ne lu ci bëree bëri loo xam te nit ñi daal dinañ koy xam mais léegi-léegi it day am ñoo xam te ne dañ cee féeteerlu waaw
loolu léeg-léeg wax dëgg fa yàlla da nga ko ci gis waaw te it faaw jooyantiwaat yu bëree bëri waaw ndax sëriñ bi muy sant ci Tuuba nam ca sonne bu dee nan defee nii kenn warut a féetal li nga xam ne moo di ay ndigalam waaw xam naa daal ba tey débat mi ngi large ku nekk am nga ci commentaire waaye daal version ñii di Baye Fall moom bëgg nañ mu fees ñoom ba xam lan moo waral ñu daal di jëf ju mel noonu ci ñi nga xam ne ñoo di way ASC bu nga xam ne ñoo dëkk fee ca Ndaamaatu